ñuy wax dañoo yàggul dem tribunal xëy na man depuis xëy na 2005 2006 ba léegi maa ngi dem tribunal di seetaan loolu ñu bàyyi ko xel bu fa yàggulee dama xëy na mën ngaa ñaa comprendre yenn yi. El Hadj Diouf ñu nekkoon ci demal nga laaj ñu newoon ci tribunal ñëpp kum neex nga laaj El Hadj Diouf juge bi ci boppam da ko doon dagg di ko recadré di ko wax El Hadj ñëwal ci débat bi waxal ci dossier bi bu waxee ba noppi El Hadj génnaat ci dossier bi di wax ne Sonko dafa lii Sonko lële avocat yi lii même avocat yi dafa leen attaqué ba ñoom ñëpp ñu jóg mer ni ko yow waxal si dossier bi juge bi da koo dagg ni ko maître jéemal nga convaincre ma ni ko yow xanaa bëggoo ma convaincre da ngay jéem nga convaincre ma sur le dossier waxal droit plusieurs fois wax na ba jeexal ci teewul benn article lii da laa naqarlu mbokk yi bëgg wax te loolu du man dong ku laajal képp ku fa ne woon yar baax déet man de yàlla xam na ni wala man ba ñu ma ku wuuteeg man waaye nit ñi dañoo mbokk yi wax naa leen bataay ni leen man mosuma leen a wax ni man damay xamu nuñ koy waxee may balance xamu dañuy nan man li ma gëm laay wax te bokk na ci li ma gëm mooy réew mi ni muy doxee jàpp naan du noonu moo tax su may wax ci réew mi damay wax la ma gëm ndax jàpp naan ni muy doxee baaxul loolu sama gëm-gëm bopp la xam nga yow mi nga xam sëñ Mor si da ngay joxe information di kii yow toujours da ngay joxe sa information dem man nag buñ ma laajee sama xalaat ci réew mi di comme jàpp naa ne man président Macky Sall ni mu ko yore lu ci ëpp jaarul yoon man loolu laay wax li ma gëm mooy du ma fi nekk naan def na fi lii damaa jàpp ne globalement baaxul moo tax donte nag bu ñu waxee lu baax lu def lu baax dama koy wax ndax chaque jour ma rafet lu BRT par exemple ak yeneen i mbir waaye nag bu ñuy wax dans la globalité rawatina nag sur la démocratie ak état de droit ak justice dama jàpp ni il a lamentablement échoué loolu laa gëm dafa échoué sur toute la ligne loolu laa gëm moo tax man loolu laay wax mais mbokkee dafa mel ne man dama leen a masa wax ne man kat dama faraluma kenn ànduma déet faral lu caag man bu dee faraluma kenn man naa mbokk ma ci benn parti waaye nag contre naa politique gu Macky Sall bu baax sax bu baax lool rawatina nag politique am ci démocratie ak état de droit dama jàpp ne daf cee échoué daf cee def ay erreur yu mag a mag loolu sama gëm-gëm la maa jàpp ne daf cee échoué daf cee def ay erreur yu mag loolu nag ça n'a rien à voir ay mbokk yi dañuy bëgg léegi nga wax liñ bëgg mbaa ñu daal sa kaw man d'accord naa ne koo xam dama critiqué ci démocratie wala ci état de droit wala justice nga di ma yow kat demewut nii boobaa ñu waxtaan ci sans problème waaye mbokk yi duñ ko gisee noonu waaye nag li ci topp mooy am na mbokk mu ma démb am na loo wax te xewul ci tribunal boobu ba léegi nag maa ngi koy xaar mu ñu ma lii nga wax te xewu fa ndax loolu moom dafa ma amoon solo am maa la fa xew lépp nag mënu ma ko wax waaye am na loo fa wax te xewu fa loolu boobu ba léegi maa ngi koy xaar li ci topp